sëñ Pape xam nga àddina boo dee góor sa baay mooy sa nawle. boo dee góor. boo dee góor sa waajuru góor mooy sa nawle. kenn du sa nawle. ki nga yamal ak classe d'âge bokk ak moom classe d'âge du sa nawle. il faut qu'on ait une autre lecture des choses, des événements et des circonstances. bu dee jigéen waaw sa waajuru jigéen mooy sa nawle mosul fay lu tax ngay fay di tas sa sëy te sa yaay mosul fay. boo dee góor sa baay daan jàngale primaire war ngaa góorgóorlu boo jàngalewul université mais jàngale moyen wala secondaire. dégg naa dégg. nit ku nekk da ngay am nawle maanaam référence. te sëñ Pape àddina li gën a doy waar di ñaan yàlla suñu borom mu musal ñu si. mooy nit tungoom la. waaw nga di ko gën a gàtt. nit tungoom la. nit tungoom la. waaw nga di ko gën a gàtt. loolu yaafuus mënu ko weesu. yàlla nañ ci yàlla musal. yàlla nañ si yàlla musal. donc xam nga àddina. waaw loo gis rek xaw a dee moo koy may sëñ Pape. loo gis xaw a dee. xaw a dee. ndeysaan. da ngay xaw a dee da ngay sacrifié wu privé wu concentré wu yàgg a waajal sa bopp métier bi nga bëgg exercer xam nga ko leer na si sa xel waaye bi yàlla bëgg nga exercer xamoo ko te leerul si sa xel doo exercer ba nga tànnal sa bopp ba yàlla tànn ngir yow boobu ngay exercer ku weddi laaj son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa foogoon ni àgg na à la direction générale des impôts et domaines toog laal basan ni ko xale yi di waxee yàlla ni ko jugal pareeguma ak yow. dëgg naa dëgg tey ngeen il faut jël leen note. moo tax góor waaw day wàcc sëñ Pape man gëw ma ni àddina lu neex am na fi. gëmoo ko. gëw ma ko sëñ Pape xoolal nit bi ñëw àddina bañ na ko ba pour bañ a am affaire ak kenn day ngëb loxo yi. waaw day lii ngëb loxo bu yi ñëw àddina nii lay def. waaw mooy bu leen ma nuyu yéen ak seen kanam yu ñaaw. nuyu ma leen. waaw aw ma ak affaire kenn fa ma jógee muy sama paradis delloo leen ma fa gaaw nu mu gën a gaawee damaa bëgg a ñibbi. loolu la liir di way max la saxaar lu muy xalam. waaw ñor di bu daggul dikk bu daggul dikk saxaar loolu lay way. max la xaj lu muy mbow. waaw ku xamul xamul. ku xamul xamul. gars yi naan xaj baa ngi mbow. fekk day wax ak nit ñi mais nit ñi ñoo décrypté wul son message. absolument. sëñ Pape man àddina dama jàpp nii ce n'est pas une lutte yàgg nañ koo wax ma ak yow. waaw c'est un combat. àddina boo faible boo ragalee demal tëri boo nooyee gasal sa bàmmeel dem tëri sa xaal dogalu yàlla mu ñëw si yow nit da ngay dëgër. kon ragal du jéggi raay. non ragal du jàpp nit da ngay dëgër. man kër Samba Kane laa commencé jaar Bambey xuus ñëw lycée El Hadj Malick Sy am bac bokkandoo woon fa ak beaucoup de personnalités dans ce pays lycée El Hadj Malick Sy. waaw jógee fa daal di dem Gaston Berger am fa licence jógee fa dem France bañ naa ko ba bi may dem France avion bi ma duggoon da doon waaj a wat ba wallahi dugg si biir ñu añ ba suur yaa ngi dégg pare di sieste xam nga tubaab moom dafa miin avion. tubaab bi di nelaw ñu jékki-jékki rek annoncé ni maanaam avion bi kat dafa am panne technique il nous faut retourner à Léopold Sédar Senghor sëñ Pape xoolal ma entrer en introspection wax ak sama borom. ci saa si ma ne ko lii nga bëggoon nangu naa ko d'accord naa si ak yow waaye di nga ma jéggal rek ma jéggalu la samay rëcc ak samay suufe ba ma gënee àddina ba ndëgën loo dogal nag ànd nañ si di tuub di def tawasul sama diggante ak sama borom. subhanallah maa ngi xool si verre bi avion bi di wàcc sëñ Pape lu toll ni tarfatal ay ni si laaf bi bu laaloon ndox mi avion bi day tàkk. waaye si xoolal ñoom ñëpp ñu daw rangé wu dans leur cabine kenn daal moo ma si romb ni ma sama sëriñ bu ñu fàtte si ñaan. waaw mais yàlla ku ko woo mu wuy la. wallahi alazim sagam yonent yàlla kii nu mu tudd ñu naan ko kii Yunus. moo nekk sa biir lëndëm yëg. waaw sëñ bi woo ko mu wuy si ko. mais asamaan ku nekk si kaw suuf wala si kaw asamaan si. dañoo jékki-jékki ba si yàgg rek avion bi di yóbbu sëñ bi. ba ni ñu atterrir Léopold Sédar Senghor. ma wàcc France avec toutes les difficultés du monde aw ma bourse aw ma aide. bi nga wàccee France. bi ma wàccee France. xoolal nekk si waaye yow étudiants yi nañ bàyyi di leen woo di leen ñaan xaalis amuñu tous nañ leen ñaanal yàlla ñu ñibbi si ak ay diplôme parce que suñu mbokk moodu jàmbaar yi yal na leen yàlla sàmm ay jàmbaar a ngi noonu ñoom bu ñu ñibbisee ay millions yu bari ak milliards yu bari la ñuy xaymaa seen tukki waaye étudiant buy ñibbisi ay diplôme la ñuy xaymaa ab tukkee wallaay ndeysaan kon nañu bàyyi di xaar si étudiants yi ay millions ay xaalis yoo xam ne amuñu ko ils se débattent dans d'incommensurables difficultés sëñ Pape wallahi ñu bari bu ñu xëyee duñu reer
ñu bari duñu añ ñu bari duñu ndékki amuñu tous. yow dal na la foofu. ah mais sëñ bi ba tey am na benn jour dañoo xëy amuñu lu ñu xëyloo ajiloo maa ngi koy nuyu mu Paris bi mu fi ñëwee vacances ren ji maa ngi ko koy fàttali. maag sama xarit Youssoufa Tayrou Sylla maa ngi nuyu suñu morom yi nekk France yépp ñi nga xam ne dañoo tax foofu ñibbisi wuñ ñu xëy amuñu lu ñu lekk Tayrou nu mu tudd sëñ Pape. waaw ma ne ko maa loolu nu ñuy defam nañ dem restaurant KFC bële ajiloo mi nga xam ne ñoo bokk daayira suñu xarit la fa lay liggéey ñu dugg si KFC bi mu fees dell ak nit ñu dàq fiiloo ajiloo dàq fiilam de. di rang ba àgg commandé gars yi tegal ñu ko si ay mbuus yu baax commandé xolal ma lamb sama poos ñi damay fay man xam naa ne aji du ko nangu. étudiant bëri pexe ay difficulté yi noonu ndeysaan mu ne déedéet du ngeen fay sëñ Cheikh Laay la may wooy sëñ Cheikh Laay du ngeen fay loolu du ma ko nangu moo fay keroog suñu commande yooyu bu dul woon ak loolu sëñ bi xiif rey ni yu metti foofu waaye ay tartar yoo xam ne et j'ai subi toutes les formes de tentation possibles lu ne proposé nañ ma ko en France ma bàyyi man leen man ñëwuma fi pour jaay drogue ñëwuma fi pour lii ñëwuma fi pour laa sama maam si diine lañ ko xam du ma ñëw ba fii di tas yaakaar sëñ Pape waaw tukki dafa metti le voyage nous fait ou nous défait ñaari nit ñoo war a tukki ni ko suñu maam Cheikh Mouhamadou Fadal waxe radiallahu taala anhu dégg naa sëñ Fallou nee na ñaara war a tukki ku defar ba dara mënatu koo yàq ak ku yàqu ba dara mënatu koo defar ñoo war a tukki ku defaru ba tus mënul si yow dara ak ki nga xam ni dafa yàqu ba dara mënatu koo defar ndax nit yàlla dimbali ñu nag ñu amee jukkoy potu meew Gloria sëñ Pape football ko sa sën ba taxañ ko sa sàkket wa footballé ko petit camp defar lu la neex na am meew si biir fëggal ba mu set raxas bënnal meew ma naanal ak jàmm ak salaam mu rees ak jàmm du la jox benn feebar. déedéet dëgg la dëgg mais nit it. tukkikat da ngay yore jikkoy potu meew mais loolu ndimbalal yàlla moo la koy may ak way jur yu baax yu la waajal. léegi maa ngi gërëm bu baax xalifa bi Alaaji Mouhamadou Mouniru Ndiéguène di nuyu sëñ Mountakha bu baax. mais léegi nga nekk fa. ba bind sa doctorat foofu. mais bi ngay bind doctorat bi nan la demee foofu. ak noo doon jàngee yu mel noonu. xoolal le fameux journal Le Figaro bu France. waaw man si ñi ko daan yóbbu 16e arrondissement. bi nga xam ne les milliardaires et les millionnaires de la France fa lañ dëkk man si laa bokkoon j'avais le code de tous les appartements. guddi laa daan liggéey sëñ Pape. et je n'étais payé que pour 2 heures de temps te aw ma kayit. parce que am naa carte d'étudiant légitimement inscrit dans une université mais aw ma kayit. du temps de Sarkozy Pape. nga dem di am ci loo jàpp ma nekk si njaayum journal boobu porteur de presse le journal Le Figaro moom laa daan fortaatu di boole samay Dakar ak samay si dem yaa ngi dégg di si génn di jéem a dimbali maire bi si condition yooyu laa dem ba war a soutenir sama doctorat ñaari professeur. mais ci journal yooyu am na loo ci fekk. benn jour waa ji nar a génne arme am na lu ko woon foofu. absolument parce que ñun du ñu daw. moom ma ñëw porteur de presse yore samay journaux ñëw bëgg di def sama liggéey tout naturellement ñëw fekk fa benn waay xam naa xëy na dafa xaw a soppeeku ni ma looy def fii à cette heure là ma ne ko xoolal journal yi date bi mais je suis porteur de presse je suis étudiant sénégalais je fais ça pour vivre et maintenir correctement mes études waa ji nangul gëm lool ni ma je vais vous descendre génnee fetal ma ne ko wàcceel sëñ bi ba wallahi yàlla suñu borom moom lu ma la wax bindal fas noonu lañ def ma dem sama patron muy wax di wax la prochaine fois nangam ma ni ko qu'importe ñu dem wax ko sama patron mu ni daf may changer de zone affecté ma faneen ma ni ko duma ko def démissionné moom ma ko gënal yàlla mi ma dimbali keroog laa mujjee gis waa ji pour te dire que góor da ngay dëgër. c'est ça nga doon ñaan yàlla soo jullee mu may la fitu ñay ak lu ko waral. jërëjëf sëñ Pape. waaw parce que àddina dafa mel ni doomu aadama ab militaire la bu ñu wàccee ci Amazonie sans aucun moyen ni ko fexeel ba accomplir sa mission xoolal Amazonie Pape jaan ya garab ya rivière ya cours d'eau ya maanaam yow ñu wàccee la fa sans aucune arme nga war a accomplir sa mission ñun bi ni ñëw indi wuñ fi dara bu ñuy génn àddina duñ yóbbu dara léegi nag yow maanaam boo amul fit mais on te détruit boo amul fit on te démonte boo amul fit bul essayer dara l'astuce fondamentale qui sous-tend toute œuvre entrepreneuriale c'est l'audace créative maanaam nit da ngay man sëñ Pape damay dem si bërëbu nangukaayu ñaan du ma fa ñaan dara ginnaaw bi ma ñaanalee suñu kilifa yi fit laa fay ñaan man damay wéet ak suñu borom di ko ñaan mu dolli ma fit lu ma si am xeeb naa ko te lu ma si fekkit baax lu tax ngay ñaan fitu ñay parce que doo réaliser dara te amoo fit
mais sëñ Pape yow yaa ngi nii sa kër 20h bu passé ay jigéen ak ay tout tànk ñoo lay wër waaw mais boo nooyee sëñ Pape wala amoo fit agresseur mooy fëgg jaar ak yow fu mu war a jaar ak yow mais si sa kanamu njaboot góor da ngay dëgër boo dëgëree du ñu la ñemee bët pour jot si sa njaboot boo feebalee dañ lay bët jot si sa njaboot. léegi ñaar gaynde lan moo seen fit lan la. posé nga ma question bu am solo. waxoon nga ne ñay bu déggee tëll lu muy def. bu déggee tëll maanaam du bouger gaynde nag jëlal ma benn cour benn espace nga dugal fa ñay ak gaynde. waaw. mais Youssou modestement parlant li mu réalisé nii bu amul woon fit nga foog ni dina jàppandi. déedéet. seen pap tiireel benn canon si kanamu ñay ak gaynde nga observer seen comportement gaynde lu mu jàmbaar dina ni jàpp jéem a daw parce que da koo bett Olof Njaay nee na lu la bett man. mën la ko wax. waaye ñay. waaw xoolal bruit bu assourdissant boobu. waaw day mel ni benn yoo rek moo jaar si noppam di way du ko sax yëgal yaramam moo tax ñu ni pilote da ngaa war a amee fitu ñay seul dans ta cabine embarquant le président de la République ses épouses l'ensemble du gouvernement à destination de Paris devant négocier le financement du projet de développement du Sénégal yow ñu mettre le aux commandes boo amul un sens élevé des responsabilités jarul ngay doon pilote. pilote da ngay am un esprit de responsabilité ak une audace pilote da ngay dëggal da ngay am fit parce que sëñ Pape asamaan si amul bànqaas géej amul bànqaas mais asamaan amul bànqaas donc yow miy pilote boo amul fit amoo sens responsabilité sama benn xarit nee na ma su may jël avion di tukki su ma ñëwee ba si kii bi tarmac bi bala may yéeg kii bi nu mu tudd kii bi quoi pour dem nu mu escalier pour yéeg nee na damay def ni xool pilote bi ndax mu ngi óbbali wala déet. waaw maanaam fit boo ko amul Pape doo doon fenn. léegi yow nga war a soutenir sa thèse de doctorat. aw ma kayit ma war a soutenir aw ma kayit am naa carte d'étudiant mais aw ma kayit ma xam ne su ma jaaree si buntu université bi affiché nañ sama soutenance un peu partout woo ñaari professeur financé par l'université Paris 8 ñu déplacé leen du Sénégal à la France il s'agit de monsieur Abdoulaye Niang ma koy rendre un vibrant hommage mu ngi may dëgg professeur Abdoulaye Niang de l'UGB ñu déplacé ko mu ñëw Paris 8 ak Camille Kouyou ex-directeur de UCAO Université catholique de l'Afrique de l'Ouest ñoom ñaar ñoo ñëwoon bokk ci sama jury à l'université de Paris 8 max la fu ñu leen dugal classe affaires Paris 8 moo fay pour sama soutenance man sëñ Pape yaakaar yooyu di nga ko tas di nga nekk foofu di waye di yow amoo këyit di jaar ci buntu bi bu la fa police fekkee parce que déjà affiché nañ la ni diw mooy soutenir xam nga ni dinañ la gëstu xam yaay kan kañ nga dugg ci réew mi ndax am ngay këyit ndax valable nga et cetera donc par instinct ak esprit de prudence un leader c'est quelqu'un qui est extrêmement méfiant et grandement prudent ma ni man leen rek moo ma si mën a génne si ginnaaw université bi laa jaar keroog maag sama costume damaa yéeg miir bi sëñ bi cokkosi ba wàcc. bi ma def sa soutenance war a def sama soutenance damaa tëb miir parce que su ma tëbul woon miir ñooñu ñu déplacé Sénégal pour ñu ñëw fekkee sama soutenance bokk si sama jury nu ma leen di def waaw sama waajur yi xam ne damay soutenir samay soxna yi ma bàyyi ak sama njaboot ñu xam ne damay soutenir dinaa woote naan maa ngi police soutenance bi mujjul am wala ñu la fay téyewaat yeneen 3 ans du ma ko def sama sëñ. comment ça s'est passé. ça s'est très bien passé maa soutenir ak jàmm ak salaam si biir soutenance bi am na ñu ko fekkee ils sont au Sénégal Assane Diakhaté directeur du UFR à l'université Gaston Berger maa ngi koy nuyu moom soxnaam Ndeye Adda Kane fekke na ko sama cousin Assane Ndiéguène au Canada fekke na ko ñu ni ma soutenir nga ba noppi vous êtes docteur félicitations c'est quoi la prochaine étape docteur Dieye man leen je rentre au Sénégal wallahi ñu ni ma pourquoi faire man leen j'ai un devoir de reconnaissance vis-à-vis de mon pays c'est le Sénégal qui a investi dans mon éducation et ma formation waaye sëñ Pape la ma leen sa tegal moo gën a neex si tout le monde fuit le Sénégal comme la peste qui va le développer ñu ni ma monsieur Dieye est-ce votre dernier mot parce que l'université a décidé de vous titulariser man leen je décline. ay waay maître nag mere naa la mais maître mere naa la maître sëñ Pape je rentre dans ma 18e année de vacation dans les universités décliner titularisation mënuñu fexe ba titulariser la et pourtant je compétis. mais loolu c'est waaye yàlla dimbali ma créé ab université si ngelaw li ak jaww ji ak espace public yi. wallaahi muy l'université du développement personnel. wallaahi dëgg la maa ak yow ñoo ànd créé ko. maa la ko wax ne yaa ngi ne amul table banc nit ñi di jànge fu ne nit ñi dañ may woo yow seede nga ko. wallaahi nit ñi dañoo naroon a xaru dañ laa déglu daal di puusaat. wallaahi maanaam renoncer ay jeunes nit ñu dañ leen a déglu yaa seen pap moo tax jëluñu gaal yi. ay nit di ñu woo di ñu gërëm di ñu sant ngay jubbanti ay doomu aadama. parce que nit ni oto di paane noonu la nit di paane ni oto di réere noonu la nit di daw ba si yàgg réer
ki réer dafa laaj ñu gindi ko ki paan dafa laaj ñu dépanner ko du mécanicien kese mooy dépanner oto waaye nit yàlla dina la dimbali ngay dépanner ay conscience yàlla nañ si yàlla boole. mais incha allah. waaw ku ne xam na ni nag ñun si ndimbalal yàlla la ñuy fay. wallaahi ndeysaan. man yow mi ma xam nga ni man. doomu mérite man chance laa gëm. wallaahi ndeysaan. yàlla nañ yàlla dimbali li sëñ Abdou Khadir Mbacke mu baax mi waxoon jàmbaar amul ku yàlla dimbali moo fi nekk. nga am ñaari doctorat la ma suñ borom may ku bëgg na ñëw vérifier. ñu proposé loolu université Paris 8. ndax nga ni da ngay ñibbisi. ndamoo moo ko de maa ngi jéggalu sama borom sax. wallaay xam naa ko si wax gi ma koy wax. déedéet jarul waay maître fii gis nga ñi am mérite ci réew mi dañ leen a war a wane. loolu États-Unis CDI laa fa bàyyi su ma neexoon heure bii maa ngi États-Unis di làkk anglais yu set wecc di am sama xaalis. États-Unis bëgg Sénégal moo ma ñibbisiloo Sénégal. newoon nga États-Unis dem naa fa ñaari yoon dem naa États-Unis ñaari yoon. ngay liggéey foofu. may liggéey foofu di am sama xaalis yor sama oto di dawal comme ñëpp man maa bàyyi dem France soutenir sama doctorat jaaree noonu ñibbi si Sénégal. j'ai été à deux reprises président de jury au bac waa Kaolack xam nañ li may wax te maa ngi sant yàlla di nuyu suñu waa service régional de la planification économique de Thiès di nuyu ay universités yi Sénégal yëpp amul fu ma dul jàngale sëñ Pape benn module fii ñaari module fii taxul ma am xaalis mais maa ngi siy am ngërëmal yàlla. mais maître dañu la war a titulariser. fu ne laay jàngale. mais loolu dans les man xam naa toutes loolu petites écoles de santé. oui à Thiès xam nañ ma modestement parlant. absolument. UGB am naa fa benn module 15 ans ngi nii maa ko téye ñaari module Amadou Makhtar Mbow dama fay jàngale Iba Der Thiam dama fay jàngale taxul nag ku ne xam na ni vacation mayu la xaalis parce que duñ la fay en réalité. mën nañ ko wax sa xaalis at duñ la fay ñu gaayaan may dégg man li may wax ragalu ma ko. on doit réformer le système de traitement des vacataires dans les universités ce n'est pas normal et puis nit bu amee lu mu bàyyi. wallaahi mais nga mën koo dimbali seen papa. ak xanaa xamoon ne ñun Sénégal benn problème lañ am xamuñu réew mi ñu am. déedéet Abdoulaye ne woon na boo amee dara tax xamoo ko ñàkk ko tax xam ko moo ko gën. wallaahi ndax dina la jaral dara nga dem wuti ko. ñun il faut nga génn voyager pour am un autre élément de comparaison. absolument maanaam jël Sénégal comparé ko ak beneen réew. absolument pour nga xam ne ñun sëñ bi càppaacooli lañ. ñun amuñu morom. waaye problème bi mooy nañu moytu nag keroog yomal fi am suñu borom porté ñu plainte. ndax dina ni li ma leen defalu ma ko Rwanda te ñu ngay dem. waaw li ma leen defalu ma ko Côte d'Ivoire te ñu ngay dem jaar nañ ci génocide ñaari pays yooyu yëpp ba ci Éthiopie yéen jaarul leen fa te mënu leen a dem fenn am nañ yaakaar loolu nag ci ñii fi yàlla teg la nouvelle équipe ñu ngi leen di encourager mais dañoo war a góorgóorlu nekk benn les choses qui comptent le plus ne doivent jamais être laissées à la merci des choses qui comptent le moins. Pape le seul projet dans ce pays mooy diggante le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane seen diggante projet la mooy projet bi sax. gis nga projet bi ñuy wane nii ay Sénégal 2020 du projet bi projet mooy seen diggante warta tas warta yàqu nañu xam yaakaar yi sénégalais yi am si ñoom ak li leen boole ku nekk am loo bàyyi si yow. ana élévation ana sens de la hauteur ana le sens de la responsabilité mani muy neex dañoo war a ànd muy naqadi dañoo war a ànd maa ngi ñaan xalif généraux yi si réew mi alaaji Mouhamadou Mouniru Ndiéguène Serigne Cheikh Mountakha Serigne Babacar Sy Mansour nañ leen convoqué en urgence wax ak ñoom parce que day am fooy toll dootoo moom sa bopp nit ña la moom. Alpha Blondy dit quand tu as des gens derrière toi tu ne t'appartiens plus réew mi dafa war a dox te ñoom ñaar ñoo ko war a doxal te ils en ont les capacités. absolument jërëjëf Ousmane Sonko ñeenti ji laa xam si moom jàkk jàng jug juma dëkk nañ pendant 4 ans à l'UGB Bassirou Diomaye Diakhar Faye c'est une excellente personne yaru dal am teggit mais ñaar ñooñ dañoo war a ànd te yàlla tax. jërëjëf maître message bi jàll na. jàll na dinañ ko déglu dinañ ko déglu occasion bi nga wax ko yàlla na la yàlla. waaw non rek la xam yow maître Sénégal kii docteur mii Sénégal jël leen ko ngeen akimo ko balaa ñeneen di ko woo di ko akimo xam nga pare sa soutenance université ba nga nekk bëgg laa jël nga jógee université Paris 8 ñëw Sénégal 18 ans nga nekk ci affaire yi mun ñu fexe ba titulariser la te Sénégalais jeunes yëpp xam ko maanaam amul benn jeune buy nekk ci Sénégal wala ñu néew ñoo ko ci xam waaye ñi mu defar bari nañ de te man xam naa ci dara waaye ñi boobu ba léegi gars yi ngi may laaj ne ma docteur kañ lay ñëw mais docteur man dafa am lu ma yéem ci yow ci ni nga mënee muñ nattu loolu moom li tax ma wax la ko mooy yàlla daf la yàgg da nga ma waxoon ne sa dund yëpp ci souffrance la te ni nga ko waxee rek dem université tëb pour soutenance ak yooyu yëpp mais nga am leen beneen nattu bu la yàlla teg mais ni nga kiiwee nattu bi muy nga am sa taaw muy sa doom Mouhamad mu ñàkk ba kanam ci circonstance yu doy waar ñu génne ko ci teen. wallaahi mais maître loolu am na waajur yu bari yoo xam ne ñàkk nañu doom mais ba léegi mënuñu cee
nan nga defoon ba mën a attan loolu maître. wallahi am ndimbalal yàlla ak am kilifa gu baax loolu dafa am solo si nit sëñ Pape am ndimbalal yàlla ak am kilifa gu baax sëñ Pape sëñ Baye Jaxate def ni am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomba ba max man sam papa murit la ma am kóllëre gu wér sama diggante ak waa kër sëñ Touba na ko sama maam tafsir alaaji Ahmad Baro Njegeen amee woon ak Cheikh Ahmadul Khadim ku ne xam na seen diggante man diggante boobu maa nga say xar sama tànk tubéy parce que sama maam moo leen njëkk a fonk waaye si sama wàllu yaay ay tijaan lañu c'est la grande famille Njegeen de Thiès bi loolu amee sëñ Pape sama soxna laa doon gën a xalaat ko man parce que qu'est-ce qui s'est passé sama soxna daf ko fekk à 6 mois de grossesse waaw bi mu yëgee nouvelle bi dafa dóor biir bi si suuf ban nouvelle la yëg nii maanaam amet ndekete sa teen ba lañ ko fekk da nga toog gisoo sa doom da xam nga vas-y rek garaawul maanaam damaa am kilifa sama kilifa di ku baax teg ma fu mu tegul presque kenn wala fu mu teg nit teg na ma sa wet mu am lu ma ñaan ma may ko moo tax du may bëgg sax walaay bu dul woon ak question bi nga ma posé nii doo ma sa dégg ma wax si parce que daf ni ma bàyyil ma bàyyi waaw bàyyi nga mais da ngaa toog gisoo sa doom mais gisuma sama doom léegi nag ñu wër ko ay jamono waaye li ma la mën a waxal daal de façon ramassée pour bañ a teggi war ma ji dox sama diggante kilifa gi si teen lañ ma seppile sama taaw tëralal ma ko nii ci teen il avait 18 ans waroon na dem États-Unis benn bàjjanam bëggoon ko yow pour mu dem basket ji en même temps continuer njàngam noonu laa ko perte muy une perte terrible lu ñu wax lu dul daal doy na kee man waaye du dara moo ko naqadi sama diggante ak moom du dara moo ko naqadi digganteem ak woy juróom yàlla dogal na li muy dogal am na ay circonstances yu mu ko jaare man ku ne xam na ne du ma bokkat sëriñ bi du ma bokkat du ma ragal du ma yambar waaye am na loo xam ne bu xewee daal sa kilifa taxaw ñu la bàyyil da ngay bàyyi waaw bi ko soxna si yëgee daf ko fekk mu nekk nga ni daf ko fekk mu nekk en état de grossesse ki mu nekkoon si biiram nii mu ngi door a am 4 ans sëñ Pape loolu ñett ngi nii bu leen daloon kenn ki day doon ivrogne à vie wallaahi ndax circonstance yi mbetteel bi circonstance waaye nattu bi keneen ki day dem yoonam gedd ñépp dem yoon ndax circonstance yi ba tey ñetteel bi dina rey boppam waaye maa ngi sant yàlla suñ borom benn daluma si Pape lu gën a kii nga am sa doom di ko waajal 5 ans nga yóbbu ko daaree Xalifa Jéey Mbuur internat oto fiir ko fa man leen baa deewul ñu ne ma déedéet man leen bu deewoon nit sant naa yàlla waaye dina jub dina baax ndax responsabilité bi koy xaar xale bi du siggi xool ma sëñ Pape su ma ko yónnu woon Kaolack 4 heures du matin tey dem sa doom ji Mohamed moom waaw Mouhamadul Amin Abdoulaye Dieye waa Jules Sagna ñu ngi may dégg xaritam yépp dañu constituer un collectif waaye bàyyi naa ndax kilifteef muñ naa ndax yàlla suñu borom maa ngi bàyyi yàlla suñu borom mu leeral lépp te sëñ Tuubaa li mu wax rek ku muñ yàlla dina la fayul yàlla dina la fay moom sa xarit la woon sama xarit la woon alhamdulilahi rabbil alamin man samay doom nee naa leen amatuñ ay cours Pape nous avons des couloirs dans nos maisons gis nga sa doom sa nawle la te cours bi mooy espace de socialisation bi ñu reer ba noppi nga dajale leen ñoom ñëpp ñu former un petit cercle kenn di jug ci digg bi di lépp dina ko jàngal prise de parole en public dina ko divorcer d'avec le stress te dina am fit doom da nga koy def nawle yaa ngi fonk sa liggéey di sa daw comme sa faak marwa waaye dawal te investir ci sa njaboot ndax ñooy sa identité ñooy sa patrimoine ñooy sa héritage ñooy sa lépp gis nga boo demee ba am 60 ans ba tubaab remercier le euphémiser naan on l'a invité à faire valoir ses droits à une pension de retraite yàlla xam na ni xoolal loolu c'est de l'euphémisme dañ laa kat ji léegi nag yow boo demee ba loola nga yaakaaroon jeex mais xanaa war na fekk sa njaboot doon ay muskalaf ay gens responsables ñu waajal waaye yow talatoo ko ndax sa liggéey moo tax ma ni toppatool sa liggéey sëñ Mor Mbaye Cissé bu njaaree nee na sa liggéey na la gënal sa ndey na la gënal sa baay na la gënal sa bopp na la gënal sa wasila na la gënal sa soxna ñu ni ko ndaka lan Cissé mu ni yow li ngay toppatoo sa bopp ba neex a dénk ku la gis bëgg laa dénk doomam ju jigéen fan lay jóge si liggéey bi addiya ji ngay jox sa yaay ba mu julal la barke fu muy jóge si liggéey bi waaw li ngay jox sa baay ba bayre topp la fu muy jóge si liggéey bi li ngay jox sa wasila ba mu warlul la aljana fan lay jóge si liggéey bi mun la waa nga ni loolu doo ko fonk waaye loo fonk sa liggéey sëñ Pape bul fàttee toppatoo sa soxna ak say doom teg leen si axe nañuy dem dojo jàng les arts martiaux nga waajal leen kenn du leen duma kenn du leen toroxal
nañuy dem daara xam seen diine nga wàccoo ak ñoom si wàllu diine waaye na nga leen yar si sunna ak faratas faratas yàlla sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam te maa ngi wax parents leen gis nga boo julee fajar ba noppi xoolal jëlal benn 3 minutes nga wax ak ñoom boo julee fajar ba noppi ba jiite leen ba noppi waxal ak ñoom ah Issa bul nangu ku la gàcceel seen école bu la kenn duma ku la saaga na nga fayu ku la tifaare na nga fayu ku la dóor na nga fayu ku mag bu la jaayee doole demal wax ko seen kilifa bul ragal kenn na nga xam ni dangaa war a tekki dara jàng bii ngay jàng jàngaloo ma ko man jàngaloo ko sa yaay sa bopp ngay jàngal boo jàngul ëllëg sa doomu baay yaa ngi nii ñoo lay dimbali doo mujjee lu dul auto stop bokk ay marakis ak fétéo fitasu yi te loolu am na lu ko gën kon njaboot dañ koy waajal donc beneen bi mooy gis nga cours boobu noonu moo doon espace de socialisation bi cours boobu dañ ko remplacer ak ay couloirs dans nos maisons il y a plus de cours on n'a que des couloirs pap te couloirs yi ñu am léegi dafa dem ba xoolal ku nekk day dugg rek dugg sa néeg waaw de sa téléphone. branché sa téléphone kañ la ñuy tase si couloir yi bu téléphone yi déchargé te gisuñu chargeur ah Modou ça va Issa na nga def waaw yow yaa ngi woon si kër gi maa ngi si kër gi kay ça va mais muus bañ laajee jinax kanamu muus nu mel. waaw dañuy waatal naa leen si yàlla ni kanamu muus xaw ma nu mel mënuma leen koo dessiner. waaw mënuma leen koo décrire ñu ñoo ko lu tax mu ni fi ñuy dajee xat na xataay boo xam ne si couloir bi. circonstances yi ñu dañoo moo xat. circonstances yi xat na xataay boo xam ni. man taluma ay sigi pour xam nu mel. man damay mbëkk rek jàll. mais maître tey difficultés yi métti na ñu bari ñuy am na ñuy xàdde am na ñuy dem bay xaru ndax ay difficultés. maître kooku nga xam ne tey dem na ba découragé ñii di xaru ñii di xàddi difficulté yooyu nan la nit mën a def ba faire face à ces obstacles. mën a wëyal yoonam. yow rek cas d'école nga li tubaab naan cas d'école ndax yow da ngaa nekk Thiès sa talent xajatul Thiès yow macha allah tu as fait tes preuves dans tout l'espace médiatique de Thiès prestige yaa ngi dégg boobu nekk kii TSTV ba nekk ci reportage yi yaa ngi dégg ñuy tase chambre des métiers fu la ñu tase fa nga jàpp sa ngor rek waaye naam yaa ngi liggéey mais yaa ngi waajal sa bopp di jàng xam-xam bi nga demee ba yàlla suñu borom xam ni yow sa talent waa Thiès kese moomuñu ko tax xajatoo Thiès na mu affecté woon Tafsir Ahmad Baro Ndiéguène jëlee ko Tëngéej indi ko Thiès noonu la yàlla affecté Thiès indi la Dakar te tu es en train de faire un excellent travail mais loolu bu doon yow da ngay yokkot tu es quelqu'un qui se décourage à la première difficulté mais kon sëñ bi doo agsi fi déedéet addina lépp muñ la da ngay lor sa bopp bala ngay jariñ addina da ngay lor sa bopp si waajal sa bopp xeex ak sa bakkan muñ lu neex te daganul maanaam moytu lu yomb moytu yëfi jàmbur maanaam maandu jub waajal sa bopp loolu mooy lor gi ngay lor sa bopp mais lor positif la maanaam da ngay waajal sa bopp ndax xamoo mission bi lay xaar ëllëg léegi nag da ngay loru avant ngay jariñ xoolal or sëñ bi jama ku ne xam na ni jama yombul de neexul gis de mais fa mu jaar a tax ak valeur bi ko yàlla jox moo tax koo gis bu génnee ñépp bëgg koo jox loxo saafonte ak moom bëgg mu signer leen autographe sëñ Pape kooku mas naa wéet ba mel ni néew si biir bàmmeel nit da ngay waajal sa bopp da ngay waajal sa bopp Alaaji Mouhamadou Mouniru Ndiéguène dañuy waxtaan mun ma man bëgguma ko yambare responsabilité dafa fort Ablaye góor gi nee na man ñemewumaa dem fenn ndax li aju si sama kaw sëñ Mountakha mii da nga koo gis mu génn réew mi dafa ñàkk paas dafa ñàkk passeport bu ko neexoon du dem Dubaï defi tourisme mais ñemewu ko ndax yaakaar gis sëñ Touba wékk si ay mbagam moo tax ñemewu parce que du ko tas mais kon maître doomu aadama da ngay waajal sa bopp doomu aadama da ngay waajal sa bopp sëñ Pape amoo lu dul sa bopp en ce 21e siècle la plus grande infrastructure le plus grand chantier CH c'est la construction de soi le développement de sa personnalité en ce 21e siècle le plus grand chantier cette fois-ci c'est la droiture et la crainte révérentielle de Dieu maanaam addina tey infrastructure bi gën a rëy bi may ñëw maa ngi gis Almadies fépp gars yi tabax ko yàlla nañ ko muurloo waaye tabax bi wóor te gën a durable te ëpp njariñ mooy tabax sa bopp tabax sa bopp la plus grande infrastructure c'est la construction de soi tabax sa bopp ngir doon l'homme total dont parlait Garoudi tabax sa bopp ngir doon al insanul kamil bi nu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam joxoñ tabax sa bopp ngir jaar si les 3 principales étapes de l'éducation mouride tarbiya tarxiya tasfiya su boobaa boo génnee da ngay doon jamaa ngay doon si biir nii moo tax nag nit da ngay waajal sa bopp sëñ Pape parce que yow fi mu ne nii amul ëpp sa bopp
wallaay amul ëpp sa bopp. wallaahi dëgg la. ku la fonk. waaw nga fonk ko ku la fonk lit boo ko mënta ñàkk fonk dit nga maanu si moom. waaw. waaw mais nit da ngay digne da ngay responsable xanaa xamoo ni ngën di attitude mooy kersa gu ànd ak pragmatisme damay waxtaan ak sëriñ bi benn bis mu ni ma man maa raw maanaam maa gën a nooy patas mais du ma nangu ko mën na pàcce mais kooku leçon de leadership la. absolument. leçon de leadership la. ndeysaan. sëñ Mountakha mënta wax te discours am doo si for cette fois góorgóorlu Pastef wallaahi. gis nga étiquette bi yàlla taf si bépp neex ma waaw. ak lépp lu baax étiquette ba mu sa taf di ko jaay mooy Pastef mooy. Pastef parce que loolu lañ taf. Pastef la si taf. mooy lan loolu maanaam boo demee si magasin suñu borom yi. waaw. kii maanaam marchandise yi. waaw. marchandise bu si ne ni ngay duggee au champ ñu taf si 40 francs 1500 francs Pastef lañ si taf ak dogu. kon nit war te jombale dara boppam. waaye boo dogoo yàlla dogal la boo amee Pastef yow di nga raw say maas xanaa xamoon ni saxaaba yi li ñuy baax maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ngërëmal yàlla lu sax dàkk ñaanal ko seen njaboot waaye saxaaba yi li ñuy baax ñu war leen a wormal suñuy nawle lañu waaye suñuy bàyyi lañ si diine naam suñuy bàyyi lañ si diine waaye nag suñuy nawle lañ sëñ bi waaye mais xanaa ñoom bu ñu xonqee curru ñun bu ñu mënta curri mais ñu mën a xonq. wallaahi mais maître kon nit da ngay waajal sa bopp gi bokk na ci itam loo xam ne lu am solo la mooy di wéet li nga ma waxoon di zikr wala di fikr. wallahi le meilleur mode de vie c'est l'isolement dans la solitude et la pratique de la répétition des noms de Dieu ma répété ko le meilleur mode de vie c'est l'isolement dans la solitude et la pratique de la répétition des noms de Dieu Pape il faut avoir une vie spirituelle Pape ABC dugul bàmmeel Pape déedéet. faut avoir une vie spirituelle nit da ngay jaamu yàlla suñ borom du moroom déedéet. dañ koy respecté yàlla dañ ko war a respecté waaw. dañ ko war a jaamu waaye dañ ko war a respecté tasawuf mooy wéetal yàlla ci wéet googu da nga war a wax ak sa bopp. da ngay wax ak sa bopp noo koy defee. mais maay kan sëñ Pape may kan. maay kan fan laa jógee fan laa jaar lan laa bëgg lu may wuti lu ma koy may lu ma koy xañ maay kan fan laa jógee fan laa jëm fan laay jaar li ma bëgg lan moo ma koy may li ma bëgg lan moo ma koy xañ te loolu kenn du la tontu xanaa xamoo ni gis nga Pape guddi bu gaa yi xamoon xéewal yi si nekk nelaw égal néewle man gis naa nitu yàlla boo xam ne wax la nu muy nelawee. ni ngay sukkee téye boolu añ bi da ngay jékki-jékki ba si yàgg rek daanoo ginnaaw say tànk lemu noonu lay nelawee kooku mënoo sa def 15 minutes. déedéet. sa maam El Hadj Mouhamed Ndiéguène radiyallahu taala anhu minuit la daan tëdd te 2 heures du matin musu ko fekk si kaw lan nee na ba ma yàlla defee ma xàmmee sama ndeyjoor bii ak sama càmmoon bii ba bisu tey jii musuma fàttaliku fu ma bokkee benn tooguwaay ak soxna sudul sama soxna asamaan nag di ànd ak moom di def naka sudul noonu. waaye loolu kawe na de. nekkin mode de vie nekkin. kon ndaw ñi loo leen di wax ñoom ndaw ñi. ndaw ñi ñu góorgóorlu ci seen bopp. y a pas de quoi se décourager y a pas de quoi se suicider. y a pas quoi se suicider il n'y a pas quoi se décourager il n'y a pas quoi abandonner il n'y a pas quoi abdiquer il n'y a pas quoi renoncer à ses objectifs. sëñ Pape gis nga xoolal le monde est fait d'espoir et d'espérance. Le premier intrant du développement d'un pays c'est la disponibilité de sa jeunesse mais instruite et formée et bien éduquée. La différence entre les pays africains et ceux les pays asiatiques et ceux africains c'est juste la différence de leur niveau de civisme et de patriotisme. wallaahi. mais demal Chine doo dégg téléphone portable bu sonné en public doo gis ku langaamu nii nañu bàyyi langaamu ak surcharge nañu bàyyi jàpp place nañu bàyyi yenn ngénte jot du ay caaxaan bu ñu tuddee xale bi ba nga dimbali nit ki ba noppi jugal doxi sa yitte waxuma ko nag pour maanaam kii maanaam du ma di jàngale sañu ma ko waaye damay weccoo xalaat ak gars yi. mais ndaw dina yàkkamti. nga ndaw dina yàkkamti. ndaw du yàkkamti se presser c'est se blesser sëñ Pape. se presser c'est se blesser maanaam nit bu yàkkamte yàqal na boppam sa maam Abdou Aziz Ndiéguène radiyallahu taala am daf mu mës ni ma yàkkamti du yàqule égal yàqati. égal yàqati. yàqati ndax ku yàkkamti foo ko fekk day yàq rek mais sëñ Pape wax la yàkkamti lan la. mu ngi mel ni nga nekk si ab embouteillage. nekk sa oto nekk si embouteillage mais nga jékki-jékki ba si yàgg rek ni man embouteillage yi dañ maa soof xaaral ma naaw
mais mënoo naaw. déedéet mais mënoo génn à droite. déedéet nañ la mënoo génn à gauche. lu fa sës. tekk mais tekk boo nee tekk rek bu yàggee tekk wan la yoon. wallaahi kon ndaw damay am kilifa d'abord. ndaw damay am kilifa. waaw damay am kilifa. waaw kilifa di ànd ak nit ñu baax ñi sëñ Pape. ànd ak ñu baax ñi. parce que nit ak ki muy àndal mu ngi mel ni nit ak jaaykatu parfum. bu ngeen yàggee taqaloo. yàgg taqoo. waaw bu yàggee sax dañuy foog ni yaa jaay parfum. wallaay dëgg la. kon nit ak ki muy àndal dañuy contaminante ay jikko ñu yëg ko ak ñu ñàkk koo yëg waaw nit ak ki muy àndal wallahi dañuy wàllante ay jikko. moo tax kenn du sëñ Tuubaa. dëgg la moom la xool Muxtaar de. wala tusaaxib xayra man yurshiduka. may ñu tuuti si sëñ wa naa i kulla saaxibi yuhlikuka. is rubba humrin xad gada nabila bi suxbati saalihi la tamila wa rubba humrin gada zalila bi suxbati al axmaqi zarjahula. waaw nee na ko Muxtaar mun ko bul ànd ak ku dul ki lay digal lu lay jariñ ku lay digal lu lay dugal na nga ko bàyyi ndax yàgg na ku baax lool jékki-jékki safaanu lool mu ne ko doon mu ne ko ànd gi muy ànd ak ku safaanu tax waaye yàgg na ku safaanu lool jékki-jékki baax lool lu tax ànd gi muy ànd ak ku baax a tax mu ne ko kon na nga ànd ak ku baax su bëggee baax su la bon tawee àndal ak ku bon waaye bu la baax tawee àndal ak ku baax. jërëjëf sëñ Pape. mais maître les qualités d'un leader. mooy lan les qualités d'un leader njiit damaa bëgg njiit yi nga xam ne ñoo ne ci entreprise yi jiite. njiit yi nga xam ne ñoo ñi télé beeg njiit yi nekk ci bopp réew meeg njiit yi ne seen kër sax damaa bëgg nga wax ma lan mooy qualité njiit nan la war a mel. sëñ Pape posé nga question bu am solo. bu yéeme bu pertinente. waaw nga may ma rek ma am lu ma sof si li nga wax si sëñ Touba. waaw son projet de société est dans Matlabul Fawzeyni. waaw projet de société ba ndaw ña koy taxaw. waaw ñu ngi leen di former si UCAK. maa ngi gërëm sëñ Ahmadou Mbacke Badawi. wallaahi ak sëñ nu mu tudd professeur Mouhamadou Lamine Gueye. waaw ak sëñ professeur Thioub ak sëñ professeur Mor Faye. waaw ils sont en train là-bas d'abattre un excellent travail. 1100 étudiants kenn fayul dërëm. déedéet. presque 800 jeunes yoo xam ni petit. tout waaw petit waaw 6 ans la ñu am. yeneen presque 700 xale yu jigéen yoo xam ni 7 ans 8 ans la ñu am. te kenn du fay. entièrement pris en charge par le xalif. Serigne Mountakha moo bëgg ku jàng. wallahi moo ko maanaam mbokkam mi si Thiès El Hadj Mouhamadou Mounirou Dieng Wallahi ndeysaan. ak sëñ ñooñu ñoo téye réew mi c'est les ressorts. dëgg la et les amortisseurs de ce pays. amul werante. gis nga projet de société boobu sëñ Pape. ndaw ña koy téye ñu ngi leen di former si université Cheikh Ahmadoul Khadim. fan yële passé dafa am délégation bu dem si sëñ bi ndax yërëm ko. waaw si coono yeeg investissement yi. Serigne Mountakha. sëñ Mountakha. waaw ni ko dañoo bëggoon Mbàkke ñuy fay inscription te bañ a fay mensualité wala ñuy fay mensualité bañ a fay inscription mu déglu leen ba gars yi pare mun leen sàllaaw de booba léegi yéen a ngi fiy jaabante jàppalu ma leen dara nag ndax ñeewantal kese ak yërmande moo tax waaye sàllaaw jarul ngeen fii ñëwati de ndax ba ma soxlaa ay milliards damaa woote ba ma wootee ñépp a ma wuy si jox ma ba ma doyal ñooñu du ñu wëlbatiku bëgg fi indi seeni doom ma leen di fayeku sama ngor duma ko may du ma nangu ñu gën maa gore waaye Serigne Mountakha moo baax waay. maa ngi nuyu toute la communauté universitaire mais xooluma loolu sëñ Pape donc gis nga leader qualité de leader waaw. leader sëñ Pape xol ba dafay set wecc xol bi. dafay set wecc anaka nit ki fóot yéreem fàttee fóot xolam anaka nit ki eau de javel ay yéreem fàttee eau de javel xolam sëñ Pape dama am sam benn frère mu ngi may dégg jaaykatu oto la fii Ndakaaru jaay ab oto ab tubaab bëgg ko koo indil pour genre service après vente et lui faire plaisir ba mu woowee tubaab bi ni ko maa ngi lay livrer si oto bi maa la koy dawalal indi la ko ba sa kër da ko yuuxu si téléphone bi ni ko bu oto bi teg tànkam fii mukk bëgguma nit ñi xam ni maa moom oto bi parce que les gens sont jaloux si tubaab tubaab bi ma ko wax. tubaab wallahi sama frère bi boo ñëwee hors antenne mu yóbbu la ba si moom mu répéter la même chose Pape man je ne parle jamais dans le vide. les gens sont jaloux. waay nañ defar xol yi. li laay war a sóor javelise da nga wax ni ñu javeliser xol yi. il faut javeliser les cœurs sëñ Pape. la javelisation des cœurs est une urgence au Sénégal. barki démb sama mbokk sëñ Ahmad Sall Njegéen maa ngi nuyu sëñ Bada ndeysaan def ni nit léegi ab tubaab dina la romb léegi yor ab Rolls Royce génn oto bi taxaw di tuur ndox yow en tant que jullit loolu naqadiwu la Pape Thioune am oto bu bees nga ni tey nga dee. wallahi alazim. ñu defar xol yi. nañ defar xol yi nañu bàyyi xëccoo xuloo xaste xeex sëñ Tuubaa nee na si Masaalikul Jinaan maanaam nu ñu koy waxee nit ñi ak jinne yi bu ñu collaboré woon def benn groupe fa seeni laa jariñ te àndul ak ndigalal yàlla na meelu suñu borom dañuy sonn seeni pexe du sotti nit ñi bu ñu dekkoon wenn say ànd ak jinne yi fa seeni laa lor
te loolu day du nameelu suñu borom du sotti. déedéet wëlbatikul wakkirlu si yàlla sa borom bi nga xam ni bind na jaam ñi ba noppi te xalima gëm leen doon bindee ànd ak encre ba xalima ga bind na ba noppi teg na ko encre ba wow na du si del si wat. qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkal mu'minun ne nous arrivera que ce qu'Allah aura prescrit pour nous. sa maam alaaj moo di njegéen bi muy dem maa ngi nuyu njabootu ma Ousmane gi yëpp ak njabootu Tafsir Ahmad Baro bi njegéen gi yëpp ba muy dem wax la lu mu ñu wax. waaw na ngeen fonkante bëggante wóoloonte yaakaarante suturaalante tey dimbalante. kon li jiitu mooy nga defar sa xol. defar sa xol yow leader bi. sëñ Pape xol bu maa ngi nuyu sëñ Modou Dieng Baye defal yàlla. waaw bu Cees sama xarit la sama wëllëre. waaw di gërëm sama baay yaat ma Fall. ndeysaan sëñ Modou Dieng moo ma booleeg sëñ Saliou Mbacke ku baax la. wallaay ndeysaan wallaay baay yaat ma Fall it maa ngi koy gërëm taxaw na taxawaayu Idrissa Dieye sama wet waaye sëñ Pape waaw xol bu nangu waaw moo kon suuf su nangu ndax suuf su nangu xol bu nangoo koy bay. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan dëgg la wallaay dëgg naa dëgg maître wallaay dëgg la ndeysaan n'est-il pas temps qu'on y associe les cœurs loolu la sama professeur Seyyid Cheikh Ahmed Al Maktoum waxoon ni n'est-il pas temps qu'on y associe les cœurs. xanaa xamoo ni suuf lu mu nangu te xol bi koy bay nanguwul mais sëñ bi loolu du sotti moo tax ñu ni suuf su nangu xol bu nangoo ko gën ndax suuf su nangu xol bu nangoo koy bay. mooy sa koom xolal bay ni mu méttee maa ngi rendre hommage suñu mbokk baykat yi. waaw gëm yàlla ak wóolu yàlla weesuwul jël la nga gën a fonk jël xaalis bu bari jënd ko sëñ bi wàqi suuf si ba mu xóot suul ko wan ko ginnaaw ni yàlla sa mbir a ngoo mais gis nga buur lenn lañ ko sant yërëm. kon bi njëkk mooy xol bi ngay defar yow leader. xol bi ngay defar. ba noppi première qualité deuxième qualité du leader mooy la solidarité. la solidarité da ngay tabe sëñ Pape. leader dafay tabe. maanaam il ne se soucie pas de son propre sort il se soucie du sort des autres qui lui ont fait confiance. La responsabilité, c'est le fait de mesurer à son exacte dimension le poids moral qui pèse sur les épaules. Le sens de la responsabilité. maanaam leader yow waroo añ sax te sa njaboot añuñu ba pare. wallaahi ndeysaan waaw. toxalal bu soxna yi ak xale yi di déconné mu ngi mel ni branche yi ak xob yi. waaw seen baaxu maam mooy jaayu yëngatu. faw ñu jaayu faw ñu yëngatu. kon faw nga muñal leen. waaye da ngaa mës a gis tronc d'arbre boo xam ni. xob yi ak branche yi dañuy jaay mu ànd ak ñoom di jaay déedéet loolu mooy borom kër guy topp sa njaboot si seen i matati koo mënta muñal ay ayibam matoo ko kilifa kon un leader dafa war a xol ba dafa war a set wecc ba noppi dafa war a solidaire di dimbale ba noppi dafa war a mën a muñ dafa war a mën a muñ ndax garab bu xob yi ak branche yi ànd di jaayu sëñ bi tronc ba jëmmi tronc bi du ànd ak ñoom di jaayu du leen topp si seen baaxu maam kon doo fi nekk nit nga naan dem non dinaa ko régler di toppante ni nga jiite gi mel noonu yenn saa yi mën ngaa nekk si biir kër gi di xar te doo xolal te doo yëngatu exemple la bu ma la jox lépp lu xew si kër gi xam nga ko max la kañ lañuy xam ni yow xam nga li xew ngay séddale wala ngay dénkaani si lañ koy xamee si la ñuy xam ni yow miy nekkate kër gi dara ump la si gis nga borom kër du ay caaxaan responsabilité du ay caaxaan sëñ Pape le leader dafa war a am un esprit de responsabilité mooy man dem fee waruma ñi ma yaakaar a tax def sàngam waruma ñi ma yaakaar a tax doye di waruma ñi ma yaakaar a tax wër di wëndeelu di taxawaalu ole ma yor sama kurus di si def ay salatu ala nabi waruma ñi ma yaakaar a tax waruma war sama baay yaakaar ji mu am si man samay rakk si man lañ compté sëñ bi maa yore volant bi sëñ Pape leader dafa war a xam ni fetal gi waru ko maanaam tasaare ku nekk yor benn pièce ni maa yor fetal gi max la lu mu war a def am un esprit de dépassement ak un excellent style de management fexe ba dajale njaboot gi ku nekk indi pièce ba nga yoroon si fital gi te ni maa yor fital gi ñu reconstituer fital gi def ko muy benn fital gu puissant ñoom ñëpp ñu wóolu ko dénk ko fital gi làqu si ginnaaw. waaye day fekk moom jikko yi nga wax ba pare. day fekk moom jikko yi su boobaa bu danger ñëwee bu dóoree rek day jam ñëpp daal di mucc waaye bis bu danger ñëwee fekk ñu dépiécer fital gi kenn ku si nekk yor benn pièce ni maa yor fital gi wallahi kenn du mucc. kon leader day am un esprit un sens des responsabilités. ay maître temps bi jeex na temps bi jeex na. sëñ Pape daanaka sax ñun waxuñu dara. maa ngi waxuñu dara dañuy dem journal temps bi jeex na waaw kii mooy sama maître léegi maître lan ngay tàggatoo ñi nga xam ne ñoo lay suivre te di la bàyyi sénégalais nag dañ la bëgg maître. wallaahi waaw surtout ndaw ñi dañ la bëgg. lan mooy nekk kàddu gu mujj dañuy dem journal. aw ma seen fay. xanaa gërëm la sant la ñaanal la yàlla fi nga bëgg ak yàlla na nga ko weesu
amiin incha allah. waaw yàlla na nga kawe sa maas. amiin incha allah. beneen bi mooy di gërëm El Hadj Mouhamadou Mounirou Ndiéguène. di gërëm sëñ Mountakha sëñ Babacar Sy Mansour. di gërëm waa UCAK bu Touba maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. beneen bi mooy may lancer un appel. na nit ñi delloo si xel yi. te xam ni ànd. moo gën taqalikoo jigul kenn. nañu xam ni ñun suñu réew mi dañoo am yaakaar teg ko si loxo ñi ñu jiite te ñu baax lañu kenn gënu leen. waaye nañu moytu maanaam ñi nga xam ni seen yoon nekku si. ak nañu moytu xaritu tey ak ñi nga xam ni seen yoon nekku si. ñoom la si seen biir nañu dem xalif généraux yi maa ngi leen di ñaan Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha sëñ Mounirou Ndiéguène sëñ Babacar Sy Mansour convoqué leen président de la République ak son premier ministre ngeen wax ak ñoom. parce que kat defe naa ni daal loolu moo gën la neen. jërëjëf. te réew mi réewu jàmm la yal nañu yàlla dolli jàmm. inshallah. waaw ñun daal ñu ngi si disposition Sénégal fu ñu Sénégal affecté. fu ñu yóbbu. responsabilité bu ñu jox. dinañ sax xar suñu tànk tubéy ba. yow moom dañ laa war a xam ni fooyewuñ